koy dem ba li ko dal mu la koy wax yéen ñaar mu lay wax nga koy wax mu secret yu bari mu ngi ak man mu waxoon ma ko avant muy gaañu man li ma xam dafa bari de saa yu ma génnee di communiquer ci nit jàpp leen man lu ma wax rek nit kee ko wax man duma fenal nit su ma ñëwee ne leen nit kii sama nit la wax leen ci moom lii rek jàpp leen bu leen dindi waaw man sama nit ñi xam naa leen Eva mi ku baax la defar rek ko tax a jóg ba ma fi defee vidéo ci Diva Saliou ak engagé dafa woone ma noo boos rafetalal rek ñaar ñuy ànd ñaari diggante ñooy tàqalikoo waaw defal vidéo rek nga arrangé waat waaw nga ne leen ànd mën naa am tàqalikoo mën naa am mais nay rafet Diva Saliou jigéenu kii la engagé la kii rakkam la léppam la engagé tamit kiyam la xoolal nu mu gën a rafete rek nga defee ko noonu lii de la mu coowul engagé kii lii la ma wax ak Diva Saliou parce que Serigne Babacar Sy defaatal beneen vidéo nga wax ci engagé ak Diva Saliou nga ne leen ànd nan ànd bu rafet waaw même bu tàqali ko amee nan continuer di rafet waaw ñu génnee ci wax yu ñaaw yeeg wax yooyu comprendre nga lii la ma mujj a wax ci ñaar ñoom ñaar ci seen coow bébé bi dañu ko génnee yéen ñi may laaj bébé bi dañ koo mujj génnee dañu koo mujj génn quoi génnee nañ ko waaw teraanga rek la jëriñ nit ak kolere xaw ma nag jëf ju bon ji kan moo ko def mais dina ko layoog sunu borom ay mbokkam nag aka ñoo gëm yàlla frère am léegi laa coupé ak moom aka ñoo gëm yàlla frère am ñoom ñëpp seen mbokk yi ba ci ki gën a mag ki gère communication bi jot naa ko ñu gëm yàlla lan dan ma doon ñaan sax pour ma bañ a live mais xam naa mënut a ñàkk ndax yéen ñëpp ak may xaar yéen ñëpp a ngi bëgg maanaam ma wax leen wax ak yéen wax Sénégal yi ndax ni ma mel ak moom mais barke Serigne Babacar Sy nee nan ma xam nañ sa digganteeg Eva message yépp ñu ngi ko yore yow ak Eva yëg nañ ni mu mel ci yow lépp looy keroog ba mu nekkee hôpital ba ni ngay waxee man nga jotoon téléphone man la boole loon waaw ne ma xam nañ lépp mu ne ma ni ñu lay ñaan mooy sax live bi te ñoom ñu ne bàyyi nañ lépp ci loxoy yàlla mooy jël nit yàlla mooy yóbbu mooy sàkkaate ñu gëm yàlla la dal ay mbokkam ñu gëm ne tamit lii dafa war a am coupé naa ak ñoom téléphone sànq man Eva ma présenté ay mbokkam Eva man moo ma présenté grand frère am te ba muy nekk hôpital affaire bi sonal ko la ma ko présenté la munta yor ay téléphone am jël ci téléphone grand frère am di bindanteeg man bu ngeen gisee sànq may jooy non mais c'est normal parce que yow nit ki génn àdduna mu bettee la nii te Eva bërki dee moo njaay rek message na ma maanaam Eva man su ma dégloo sax vocal yi ñu doon waxtaan man ak moom rek loolu sax damay jooy man kese même bu dul live man rek mën naa toog di déglu samay vocal déglu Eva li may yónnee may déglu voix am di ko dégg man rek mën naa jooy loolu kese àdduna dara jëru fi yenn yi tous les épreuves man maa ko yore man maa yore épreuve yépp maa yore lépp Eva wax may dégg maa yore wax ay sëriñ wax may dégg yu mag ci dëkk bi waaw waxuma dulkat yi nag ay sëriñ ñu moom ay sëriñam wax may dégg mais nit ki bu génnee àdduna li muy gën a soxla moom mooy ay ñaan parce que yonent bi bëggul nit ki génn àdduna sax
loolu dañ ko xaw a araamal ngay jël ay audioom man la mujj a waxal man la mujj a kiyam di teg ay audioom ak yooyu non non li mu soxla ay jàng alxuraan wàccee ay kaamil ku ko mën a ñaanal nga ñaanal ko lii la soxla mais soxlawul ay détails ay audio bi moo ko waxoon man la waxal lii audio baa ngi nii déedéet moo tax sax nekkuma fi di teg mais xam ngeen ne aadama ni mu gaawee ci tegi audio barke Serigne Babacar Si déegee tax rek déegee ko laajul rek mais bu doon yeneen kaala Eva Solution di dund rajji laa koy def ci kara bi man maa fi njëkk a génn communiqué na dañu ko liggéey coow li bëri lool booba Eva wax na ma ci même jour la ma wax ma dugal vidéo bu rek pour bu dara xewee ñu xam ne yàllaa ko dogal tey nag lii ñëw na damaa defoon vidéo doon alerté ne jàppale leen ko defaatuma fi live ne Eva Solution sonn na lool dimbali leen ko defaat naa fi live man avant vidéo bi waxaat naa ci sama live man ne Eva Solution de sonn na trop man mii léegi nag fii laay yem ak yéen parce que dëjub jàmmoor lii du buzz information la ak di wax sama digganteeg Eva Solution ak colère bu nu séq mais lii du buzz live booy wutee buzz di def ay panel di wax rek fii du live fu détail jëluma kenn nag mu yëg naan si gil ndigaale ku baax la woon déedéet yéen a ko doon xas ci commentaire yi man du ma naa féq amul ku may yéegal sama live bi nga naan ay waay naka yàlla yërëm déedéet yéen a doon xas Eva di ko wax lu ñaaw ci internet bi di ko yekk lu bon ma ciy teg sama bët les mêmes personnes ñoo naan rib yàlla na ko yàlla xaare àjjana du ma jël kenn jëluma benn naafiq sénégalais ñoom ñëpp a yem yéen ñëpp tout 40 000 personnes yëpp ñu ci bëri ci naafiq yi leen bokk ñoo daan commentaire lu bon ci Eva naan ko dàngi nag naan ko ay waaye yow bëgguma cee jaar sax ndax génn na àdduna jëluma kenn sama live ma nekk ko taal di wax sama kóllëre moom ak li mu ja wax waaw amul ku may jël du kenn ku may jël mu naan si gindigaale yàlla na ko yàlla xaare àjjana te yéexañu waaw incha allahu rabbi waaw yàlla fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge yàlla na ko yàlla jël dox ko ci teg ko ci loxoy Seydina Muhammad mu teeru ko bu dugal ko àjjana bu dee yàlla xol bu rafet lay fay dina dem àjjana de Eva mut sa wax nit lu bon mut sa xas benn jaaykatu diw yéen mas ngeen a gis Eva di xulloo comme ni nga naan maam Ndiaye Savon Fanta Mbuub maam Ndiaye Savon Mami Cobra mas ngeen a dëgg Eva Solution diw moom lépp da koo jël wekk ko ci sëñ Babacar rek toog billaahi mun ta wax sax xamul moom yooyu la xamul moom xamu ko de xamul yooyu billaahi xamul loolu moom te lu ne wax nañ ko fi xas nañ ko fu ne yàlla na ko yàlla xaare àjjana salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf